xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bii di Buzz 221 HD kii di Abdou Karim Gueye ñu gën koo xam ci Karim Xurum Xaq di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax gouvernement bu bees bu fi daal di nekk daal di koy jëmale ci train de vie de l'État maanaam dépense bi nga xam ne moom la état bi di jëfandikoo si li ni mel kii di Abdou Karim Gueye ne ginnaaw bañ falee régime bu bees bi gis na que ne activiste yu bëri dañoo waaf mel ni que ne réewu Sénégal liñ dige woon fii nii te muy rupture daal dina fi am waaye ne en réalité état bu bees bi lim daan dig sénégalais yi ginnaaw ba mu daan nekk ci opposition bi te mu bokkoon si que ne bis buñ leen falee lu jëm ci train de vie de l'État dinañ ko daal di wàññi bu baax a baax ne liñ daan digee ginnaaw bañ daan nekk ci opposition bi ak bañ jëlee pouvoir bi jëf yi méngoowul ndax ne boo seetloo régime bu bees bu fi daal di nekk nga xam ne def na fi lu tolloog 10 mois seen fonctionnement ak fonctionnement ñu nekkoon ci régime président Macky Sall ñoom ñoo yem kiif-kiif ne amul benn différence te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy oto yu bees yi nga xam ne jëndal nañ ko député yi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir assemblée nationale waaye tamit ne dëkk bi ñàkk organisation bi nga xam ne boo génnee di dox ci mbedd mi da ngay fokk ne sax réewu Sénégal amul état ne da ngay dem ci benn quartier boutiquier bi di jaaye lii prix dugub kee di ko jaayee beneen prix te ne li ni mel ñàkk organisation ak ñàkk état te ñàkk rupture moom moo ko andiwaat ci réew mi di Sénégal donc ne état bu bees bi liñ dige woon ginnaaw ba ñuy nekk ci opposition bi ak ginnaaw bañ jotee nguur gi lu ñuy amal xaajuñ bay bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.